bula ab waay waxe yan mooy mbir ya nga wara bëgg ngir yàlla ñent mbir a ngi ni mënta ñàkk nga daal di koy bëgg ngir yàlla bi ci jiitu mooy ay jëf ay jëmm ay jamono ak ay place yi nga wara bëgg ngir yàlla jëf yi lu mel ni lépp lu dikk ci sharia lu mel ni julli woor aj azaka kennal yàlla jëmmi lu mel ni yonanti alayhimu salaatu wasalaam malaakay nit ñu baax ñi ñey sàkku xam-xam ak képp kuy wéetal yàlla bu nekkee jamono yi lu mel ni ñetteelu xaaju gudd bi mujj wala weeru koor béréb yi nga war a bëgg ngir yàlla lu mel ni makka madina montagne uxut wala bépp jàkk